Vous suivez MBS TV Sénégal. Culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. Municipalité bi nañu jappalé Mansour Faye nañu jappalé ndax ñun suñu doolé fi la yam mu abal maynu ay machine waxu ñu abal ñu dañ ni nan ñu may suñu mayé tek ka ci loxo jigen ñi ñun ñu gérer ka suñu bop su dé essence ñun daan ko jëndal suñu bop ni ñu def ba dajalé li mën nañ ko def ba jënd essence kon nan ñu jappalé té yalla tax ay jigen lañu ñi ay veuve lañu ñi amuñu doom ñun rek fi dëkk waaw jeex gaangi ni tout près waxon nan len nan nu defal ben canal bo xam day dem ci dex gi su ko defé su ndox mi ñëwé mu versé wu fofu duñu am ben problème.